salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu barakallahu fikum Cheikh Xaali Gaye macha allah wax di leer na waaye nag dafa mel ni danga ma delloo fa nga nekkoon rek waaw ba tey idiloo ma leen lu bees de ndax yàpp li ma la doon laaj daal ñëwoo ci moom wax dëgg li nga waxit nag rafetlu naa ko ndax jullit ñi moom bu fekkoonte ne nangu nañoo toog waxtaani diini ji kenn ku ne bañ ko dara kenn ku ne yam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon ñu moy ci loolu sax ca jàpp naa ne benn jafe-jafe du am waaye bàyyi xel ci coow lu bari lépp nag yàlla ñu ñëw ginnaaw bi seeni sos wax seeni wax yoo xam ni wax dëgg yàlla boo ko nattee ci alquran ak sunna doo ko ci fekk coow lu bari lépp wax dëgg yàlla nag ñoom ñoo ko waral man kay li ma bëggoon rek mooy nga indil ma aw layu leer nañ ñi woo xam ni li ngay défendre da nga ko mën a défendre ci alquran ak sunna man loolu rek moo ma yitteel dinaa la bàyyiloo xel ni la man doxewuma ci doxin woo xam ne damay viser doomu aadama maanaam par exemple bu ma nee cheikh man visé wuma jëmmi cheikh parce que jëmmi cheikh rahimahullah yitteeluma li ma yitteel mooy pas-pas bi cheikh xaalis pas-pas bi maanaam nit ki nga xam ni day mën a convaincre lu mat ay millions yi doomu aadama ci pas-pas boo xam ni lay wàccu ci foofu laay waxee ak yow quoi parce que man mii di wax ak yow am na lu ma xam ci tarixa cheikh lu bëree bëri parce que sama maam mi ngi tudd alaaji Ibra Njaay ñi daan ànd ak Haaj Malik ci la bokk waxuma ne taalibeem la woon ak yi nii di kii de sooy yi de ñi daan ànd ak moom sës rëkk ci moom alaaji Ibra Njaay mi ngi dëkkoon jandeer man koo koy sama maam moo jur sama baay xaqan dafa am yoo xam ni maanaam il faut ñu càmbar ko duñ ko càmbare nag ci parparloo yow yaakaar naa war ngaa xam li ma la wax ndax jaar nga faas yàgg nga fa xam nga li xew xam nga uslub bi liy daw dëgg-dëgg xam nga ko ci mbir mi kon am nga droit bëgg ci sa xol mais li ngay bëgg na tege ci kaw lu leer man foofu laay waxee yow te loolu ba nga ko jàngee yàgg na parce que nag wax dëgg yàlla yaa ngi bëgg a âgé yaa ngi bëgg a nekk mag suñ borom tabaraka wa taala defal na la tawfiix ci xam-xam am na loo ci xam kon war ngaa xam ni lislaam mooy li leer kon luy ñëw di ko rax doonte ku la gën a jege la bul ànd ak moom ci loolu man foofu laay waxee yow mais du caageenu topp jëmmi maam seex di ci wax wala jëmmi tarixa bi di ci wax déedéet waaye pas-pas bi nit ñi ngoy ci li fees dell ci jawaahir ci wahdatul wujud ci askane la salaatu fatiha tudd ko jaaran ni salaatu gii am ay mbir yoo ca aj yoo xam ne doo ko fekk ci quran doo ko fekk ci sunna yooyu xam nga ko man foofu laay wax ak yow mais pas ngay indi yenn mbir yi nga xam ne borom xam-xam yi dañ koo natt ba teg ko masalan ku mel ni Ibnu Taymiya moom nga ma baamulaat ci ni li gën a bari ci nit ñi la wax loolu daf cee dëppoog alquran ndax boo delloo ci ayatul alquran yi li ci baree bari borom bi tabaraka wa taala day wax ni aksara naas walakinna aksara naas laa yaqiluun laa yuminuun laa yafqahuun yooyu doo ko dégg ci alquran bari na ci kon junj la bu borom bi tabaraka wa taala di junj borom xel yi di leen xamal ni ñi ëpp ci nit ñi duñ xam bal xamuñu gëmuñu duñ sant ndax xamuñu nuñ koy defee bu ko defee moom mu tibb ca wax jooja génn ca lam ca fahmu mooy li ma la doon junjaat léegi kon yooyu faaw ñu di ko bàyyi xel tamit loolu daa wuuteeg lool
tey nga indi say mbir yow indi sax salaatu def déclaration jox ñëpp defi li leen di yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooma feeñu bismillah jahran jox ma ko asalaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Khalid maa ngi yéglu dama jàppoon moo taxoon audio bi ma daggoon ko foofu waaye maa ngi ciy yéglu ci ni mu daggee ala kulli xaal loolu mooy li ma la doon leeral ci diggante li nga xamante ni dañ ko tasriyaal maanaam indi ko ci ginnaaw ba lépp matee moo tax ñaari buntu yooyu nga ma ubbiloon dafa nekk buntu yu wuute la ndax mbooleem ñi gënale alquran ak leneen ñooñee dañ laa defal ijtihaad ci lu tax ñu wax loola fa xaalu doomu aadama bi toll waaye defaluñ la ci ak tasriya maanaam ni la nangam joojee kat nangami junni boo ko defoon tey nangami junni alquran ngay am loolu doo ko gis ci kenn ci ñoom waaye liñ la bëgg a xamal mooy nit ki nga xam ni jaamu yàlla war na ko te xamul alquran xamul lu ko war mbaa sax jàng na alquran waaye xamul ca dara déggul fiq yeewut ci fiq xamul sax bu ko sobe taqee nu ngi koy dindee kooko ñu jàngal ko fiq ba mu dégg diineem moo gën ci moom fu mu yor téere bi alquran di la nga ngeen moom fu mu dem jëme ko fa ndax xamul ci dara kon yooyu it faaw nga bàyyi ko xel doo ko tollalee ki nga xam ni moom daa ñëw def déclaration masalan tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma dikkal loolu déclaration bu leer la moo ma dikkal ci lu dul ay nelaw ak ay gént daa di may jox mbir sàngam tudd mbir ma ba pare nag daal di jagleel mbir ma ay jagle yoo xam ni doo ko fekk ci alquran min qablu wa min baad loolu moom maanaam da nga nanguwula d'accord ni maam Cheikh da cee wéet waaye da cee wéet jawaahir moom lim ci wax da cee wéet loolu moom dañ cee nanguwula d'accord moom waaye da cee wéet man nag li ma xaw a jaaxal yaa ngi may tontu waaye ba tey nanguwoo laal jawaahir maanaam nanguwoo laal yow li ma lay laaj man su ma waxee tontu li may tontu mooy danga may delloo ci ay matu salaf nga may delloo wala nga bëgg maa orienté ci ibnu taymiya ndax sànq yaa ngi may tooñaale sax naan ma bi nga ñëwee ci ibnu taymiya da nga ànd ak dal waaye bi nga ñëwee ci seex da ngaa tànn wallahi alazim man doxewu ma noonu bu la neexee nag nga gëm ko xëy dama koo waat ci borom asamaan ak suuf man doxewu ma noonu man amul lenn lu may àtte ci ibnu taymiya wala lu may àtte ci seex bam jaral ma may dal ci kii di tàng ci kële déedéet man doxewu ma noonu man de sentiruma ni dama tàng fii sedd fële loolu moom sentiruma ko xam naa danga may tooñ rek waaye man loolu moom wax dëgg yàlla doxewu ma noonu ala kulli xaal fi dëgg gi nekk rek fa laa jëm man moom dëgg fa mu ne fa laa jëm ma di la bàyyiloo xel tamit ni nga jàppe ni mbir mi noonu lay doxe ci sama côté doxewul noonu te mooy jàpp ni képp ku nekk ahlu sunna wal jamaa maanaam bokkoo ci ak tariqa dundoo tasawuf doo luññutu téere tasawuf man moom doxewu ma noonu man moom téere yi moom dama koy luññutu parce que jàng ak jàngale laay def loolu moom dama koy luññutu bal ci laa nekkoon ci laa newoon sore woon ci lool kon du ma xeeb téere bu ci nekk dama koy luññutu bu baax a baax a baax la nga waxoon ci sa audio bale tamit man du ma def loolu maanaam
sa mbokkum tasawuf bu la yónnee ay audio nga bañ koo déglu déedéet man loo ma yónnee dama koy déglu parce que boo ma laajee damay bëgg a mën a tontu kon ci gàttal ndax man nga ma layal dama bëgg nag wax dëgg yàlla seex Xaali Gay nga indil ma dalil yu leer ndax boo waxee dama koy déglu de dalil yu leer laa bëgg nga indil ma ci jawaahir ba xam fan la tege ci alquran ak sunna la tege wala ci am xel la tege ndax wax dëgg yàlla bu fekkee jàng nga jawaahir xam nga bu baax li ci nekk kenn ku ne boo wéeteeg sa bopp di nga xam mais xam nga bu baax li nekk ci jawaahir yow xam nga jawaahir li ci ne ci xeeti wax yoo xam ne tegewul ci alquran ak sunna yow loolu xam nga ko dëgg la nag yaa moom sa xol yaa xam foofu bu la neexee bu la neex nga bëgg mais entre dëgg gi ñu waxtaan ci l'islam xam nga ni jawaahirul maani la ca ne xam nga ni dëppoowul ak quran ak sunna yow loolu moom xam nga ko bu ko defee loolu moom layal ko moo gën a wóor waaye yi nga may indil yëpp boo ko xoolee day dàqonteele ni nga bëgg a nuróole gaa yi ak seex bokkuñu ndax kii lim wax waaqi' la da koo saxal da koo wéral ba pare dafa am delluwaay bu mu ko delloo ndax dañuy yonante alayhi salaatu wasalaam moo ko jox loolu wax ju leer rek moo ko jox ba pare moom ci boppam mu teg ci ay ngëneeli boppam yoo xam ne ku ci nekk da nga am nangam ak nangam ak nangam loolu wax la ju wér léegi nag wax jooju laa lay laaj nga natt ko yow ci alquran ak sunna en tant que taalibe Cheikh wa jazakumullahu xayran. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bisu àjjuma bi tombeeg 20 ci weeru décembre l'an 2018 ñu toll ci midi yu tegal lu mutul fukki minute ak juróom maa ngi leen di nuyu tamit ci groupe wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin di nuyu waa groupe bi ñëpp di nuyu mboolem groupe yi rawatina ca alxaqu thabitun wal baatilu zaahiqun muy groupe bi nga xam ni moo jur groupe bii maa ngi nuyu bu baax ak ziar ña nga xam ni ñoom laa fekkoon ca groupe boobee ñu bokkoon ca nekk ba tey jii di leen feddli ñoom waa alxaqu thabitun ñu leen maa nga fa ba léegi fa na ma fa bokke woon du ma ko dindi insha allahu taala te ñàkk gee dindit du seen njëriñ ñoom waaye sama njëriñ la man maa ca am soxla su ko defee di nuyu mboolem groupe yi ci des majmu'a bi nga xam ni duddal hamla alwahabiya la tudd maa ngi koy nuyu di nuyu jawahirul maani di nuyu mboolem groupe yi fi zilaali tasawuf di nuyu tamit groupe buy doo ko juddu yàggul te ñu tudde ko wala tahinu fi ibtigaa'i alqawmi in takunu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun fa tarjuuna min allahi ma la yarjuun wa kaana allahu aliman hakiman ca suuratu nisaa groupe bu am solo boo xamante ni bii moom sumb bu yaatu la jël pour jàppale ko mag ñu baax ni ñu fi doon dund tasawuf léegi nag audio yi ngeen njëkk a dégg ni yéen a dégg li ci sëñ bi wax nee na ñi nga xam ni ñoo sos ay mbir ci diine ji ñoo waral coow li ñoo waral wuute te ñooñu sos ci diine ji nee na mooy ahlu tasawuf dégg ngeen ko tamit mu ni moom du dàkk nit ki ci boppam waaye li muy dàkk mooy pas-pas nee na moom amul soxla ci nit ki waxin wu ñàkk teggin la ko wax sax jëmale ko ci Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu ni waaye pas-pas bi la soxla dégg ngeen ko tamit mu ni moom
xam na ci tariqa tijaan lu bare bare bari ndaxte maamam alaaji Ibra Njaay dafa bokkoon ci ñu susul rëkk ci alxaaji Malik Si radiallahu taala anhum dégg ngeen ko it mu ni moom waxul lu jëm ci cheikh wala lu jëm ci tariqa bi waaye lu jëm ci pas-pas yi nga xam ne daa mën a tax lu ay millions yi millions man koo gëm muy pas-pas yu ci demee ni ki li ñuy wax wahdatul wujud dégg ngeen ko it muy tagg Ibn Taymiya ba egg ci ni Ibn Taymiya li mu wax ci gënale ay zikru ci njàngum alquran nee na Ibn Taymiya loolu alquran la ci àndal nee na dafa dëppoog alquran mu wax ni am na ci alquran place yu bari walakin aksara naasi laa yaqiluun ak walakin aksara naasi laa yaalamuun ak walakin aksara naasi laa yafqahuun nee na loolu bari na ci alquran nee na tamit cheikh dafa sos ak julli ci yonent bi maanaam ab siira aw tëggiin ci julli ci yonent bi salaatul faatiha li ci jublu te it nee na loola cheikh da koo tashriya ba tashriya la jëfandikoo daañ ci ñëw aywa léegi nee na tamit mboolem ñi nga xam ni dañoo tudd ni zikru wala yeneen i jëf afdalu min qiraati alquran nee na amu ci kenn koo xamante ni bi daa gënale loola ci alquran nee na tamit gis wax ni nangam yonent bee ma ko jox ma gisante moom yaqadatan laa manaaman nee na loolu munta am te it nee na Seydina Cheikh li mu wax ci jawahirul maani da ciy wét lool nee nag moom ay waxam jàppalewul Ibnu Taymiya dalul tamit ci kaw Cheikh nee it daa bëggoon ma indil ko ay tegtal yu leer ci li nga xam ne daa ñëw ci jawahirul maani te it nee na xam naa nee na man mi wax ak moom xam naa ni jawahirul maani yu wuuteeg sharia yu wuuteeg alquran sunna da cee bari lool ak yeneen i wax yu mu wax léegi nag ñu bëgg koo topp noonu tontu ko tontu li nag soo déggee ma jël yenn point bàyyi yenn yi ma bàyyi yëpp dama caa tontu woon ci yeneen audio yooyu tasaaroo na dem na ba YouTube seetaan naa ko foofu moo tax tontu bii nag dafa jëm xaasatan te ya nga xam ni ba ma koy tontu ci yële waxuma ko ndax ñoom bu ñuy wax dañuy làmbatu rek luñ jàpp ni lu ñaaw la rek ñu jël teg ci kaw deru Cheikh radiallahu taala anhu luñ jàpp ni luñ defee ni erreur la rek ñu daal di ni erreur la te fekk dañ ko defe rek moo tax ba tey li ma bëgg a wax mu ni ñi nga xamante ni bi dañoo sos ci tariqa bi dañoo sos te mooy indi tariqa nee na ñoom ñoo waral wuute gi dox ci diggante jullit ñi ma bëgg koo xamal ni ko maanaam tariqa yi de moo mag wahabiya fuuf ndaxte tariqa yi moom juzu la bu bokk ci sharia bi ñi jàng ñëpp bokk nañ jubóo ni l'islam ñetti mbir a ko amal diine jii ñuy jaamoo yàlla ñetti mbir ngay boole pour sag nekk ci wér te wóor mbir mu njëkk ma moo tudd al islaamu mbirum ñaareel ma tudd al imaanu mbirum ñetteel ma tudd al ihsaanu sayyiduna jibril alayhi salaam moo dikk ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu toog ak yenn nag ci saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain sayyiduna jibril toog ci kanam yonent bi sukk jël ñaari bëti wóomam sësale ko ci ñaari bëti wóomam jël ñaari loxoom teg ci ñaari penkam daal di koy laaj moom jibril alayhi salaam mu laaj sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ni ko maa huwa al islaamu yonent bi ni ko al islaamu
an tuumina billahi al islaamu an tashhada an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqimu alsalata wa tu'ti alzakata wa tasuumu ramadana wa tahujju albayta in istataata ilayhi sabilan jibril ni ko wax nga dëgg saxaaba yo ko fekke ni ñun de waaru nañ kuy laaj ñu defee noonu da ngaa xamul li ngay laaj te buñ la tontoo nga xam liñ la tontu wér naam wérut ñu continuer sayyidina jibril alayhi salaam laajaat sang ba sallallahu alayhi wa sallam ni ko maa huwa al iman sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ni ko al imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal qadari xayrihi wa sharrihi ñu ni ko wax nga dëgg de moom jibril delluwaat ca laajam ye ni ko maa huwa al ihsaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ni ko al ihsaanu an taabuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak jibril continue na sax laaj ya waaye ñett yii daal ndaxte yu mujj ya yonent bi tontuwu ko sallallahu alayhi wa sallam waaye ñett yi nag ba ko jibril laajee ba yonent bi tontu ko sallallahu alayhi wa sallam tontoom mu leer mi ba jibril demee ñu toog tuuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dane saxaaba yi moo ndax xam ngeen ki ñëwoon fii di ma laaj ku mu saxaaba yi ca seen yar bu rafet ba ak seen bëgg gën dollent ci xam-xam ñu ni ko kooku de yàllaa ko yonentam ñoo ko xam te mu fa ku naan defe naa wala di def yi wahabiya dañ koo delloo laaj ba mu ñu leen jibril dafa dikkoon doon leen jàngal seen diine jibril dafa dikkoon di leen jàngal seen diine bi mu ñëwee njàngale mi lan la ñetti tomb la al islaamu wal iman wal ihsaan bañ fa jógee jullit ñi boroom xam-xami lislaam bi ñu jëlee ñetti nuqta yooyu ci al islaamu mboolem téere bu lay jàngal fiq ñu ngi ko bind niitoo lañ cay bind ci li yonent bi firee woon baatub al islam sallallahu alayhi wa sallam te mooy an tuumina bi an tashhada an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqimu salata wa tuuti zakata boo demoon tey jii ci téere yi ñu jàngalee aqida duñ la fa wax nu ñuy génne azaka mën ngaa jàng téere aqida yi ba jeex doo dégg fuñ ko tudd wala aj wala julli wala buñ ko tuddeet waxa dox ba yegg ca waaye taxu leen woon a jóg da ngay dem nag ci kiy jàngali fiq moo lay jàngal ndox mu laab ak mu laabul jàngal la nu ñuy jàppe jàngal la farata ak sunna nu ñuy tiime nu ñuy sangoo farata waxtu julli yi wan ak wan la julli wan nooy wàcc waayam ci diine ji jàngal la julli iqaamu salaa itaau zaka ñu jàngal la ko sawmu ramadan ñu jàngal la ko xajj ñu jàngal la ko loolu buñ ko defee ñoom al islaamu laa wax wàccoon nañu yow loolu mooy seenum jàngale ñeneen ñi ci des ci borom xam-xami lislaam bi jël beneen point ba te mooy al imaanu ñu lay jàngal tawxid al ilahiyaat yi aju ci yàlla an nubuwaat li aju ci ak konent ci boppam rek al malaikatu ak lu aju ci ñoom ar rusulu mooy an nubuwaat rek jàngal la al qadar jàngal la yawmul qiyaamati yooyu la ñuy jàngale pour lenn lu ne na nga ko war a jàppe nga jàppe ko noonu yàlla yi nga war a xam ci moom ak yi nga war a dàq ci moom nga xàmmee leen yonent yi nga xàmmee leen malaaka lan mooy seen service ak am gu ñu am nga nangu ko li leen yàlla di yónni nga nangu ko xam alquran ak yu ci aju loolu la téere tawxiid yi jàngale léegi nag buñ yemale woon foofu ni léegi firi nañ lislaam moo jur téere fiq yëpp lislaam la ñuy firi nañ liimaan téere yi jàngale pas-pas yëpp tawxiid wala aqida moom lay firi léegi ñu ni nag waaw ihsaan de waxaguñ ci dara ñu ni ihsaan ñi koy wax mooy ahlu tasawuf buñ ne fiq ni aqida tasawuf puisque jaamu yàlla ba mel ni ki yaa ngi koy gis te boo gisee tasawuf gën cee bari ay ngir xarfu tasbih boobu ci dugg te mooy an taabudallaha ka
xam nga yonent bi bañ ne ko maa huwa al islaamu dani al islaamu huwa an tashhada an laa ilaha illa allah maanaam dala ko leeral te tasbihu koog lenn bañ ne ko maa huwa al iman dañ la an tuumina billahi ba mu jeex ñu ne ko maa huwa al ihsaanu mu ni al ihsaanu an taabuda allaha nga jaamu yàlla waa ba kañ ka annaka taraahu léegi nag tasbih googu fi la nit ñi di wuutee ndax buñ la ne woon da ngay dem da ngaa taxaw ak am mbooloo fii ak garab nekk na leen ñu ni la yow demal ba da ngay dem ba jege garab ga ba mel ni jege nga garab gi nga dem ba fa nga jàpp ni mel na ni garab gi jege nga garab gi boo fa yeggee jàpp nga ni li la def loo woon wàcc nga soo ñëwee bu ñëbalee keneen mën naa weesu fa nga yem comme mën na caa bañ a yegg te kenn ku ne day defe ne jege na ndaxte loolu la ko xelam jox ndaxte gannaaw li ci gën a bari ci fadailul amal lay gën di féetewu jëf yi nga xam ne yàlla bëgg na ko waaye nag yërmande tax na ba farataalu ko ñu ki tudd ko yàlla bëgg na ko tudd di yaa ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kasiran moo ko wax yàlla bëgg na ko julli ci yonent bi di sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ni yaa ayyuhal ladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima waaye nag gannaaw ndax dogu na ci nañ ci def lu bëree bëri mu santaane ko kon mu metti mu ba noonu ñoo ñii féete ci fànn goog yi nag te nag li kulli unaasin fi ba'irihim xabaru ñu gis ni nit ñi buñ leen bàyyee nii dañuy dooni wahabiyuun di wéngi-wéngile di coow lu dul jeex waaye duñ tudd yàlla lu bëree bëri duñ tudd yonent bi duñ julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam te na ngeen seet kër wahabiyuun yi néew na nga fekk fa kër goo xam ni am na ku ñu fa tudd mu tudd yonent bi sallallahu ku ñu fa tudd Muhammad bariwul ci ñoom aywa ñu jàll kon tasawuf loolu la ñi koy dund ñoo ko xam ñi ko dundul bokkuñu ci benn waaye boo xam ne fiq la jàng ba ne ar bu la bëggee la waxtaanal ci xadis te jàng ci tawxid te jàng ko du sotti ka jàng tawxid ba jeexal ko te jàngul fiq bu ca bëggee wax du sotti ka jàngul tasawuf tamit bu ca bëggee wax du sotti bu ko defee weddi ko képp ku weddi tasawuf weddi nga juz'un min ad-diin maanaam weddi nga lislaam ndaxte ñetti mbir yi yonent bi boole woon tudde leen lislaam nga weddi benn ba ni amut fi ne ko weddi woon fiq ni amut weddi téere yi ñu bind ci fiq yëpp sànni ci àll ba na sa diine di yàqoo carrément noonu lu mel noonu la ñi nga xam ni dañoo weddi tasawuf noonu la seen diine yàqoo ñu bañ kook ñu nangu ko ci yam léegi waa ji bu nee moom jubluwul Seydina Cheikh ci jëmmi boppam waaye aqida bi la jublu nee na jubluwul Seydina Cheikh ci boppam waaw léegi aqida bi mu ko jiiñ aqida kan la xam nga toppalay wahaab yi ñoom ay léeb la ñuy jël daf ko muy seen xaqiqa dafa am benn waay boo xam ne dafa amoon jabar ji wex lool ñu dëkk nag ci étage boo xam ne dénk la ay dénk lañ daaj ba def koy néeg yi féete kaw yi féete suuf te loolu daan na am bu yàgg moom nag ca ba féete kaw la dëkk guddi jot muy fontoo jabar ji te jabar ji wex te jabar jee ko mën jabar ji bàyyi ko ba mu toll ci escalier yi di bëgg a yéeg rek mu ñëw ba ca bu mujj ba nga xam ne dugg ci néeg bee des rek jabar ji tëgg comme ngàdd mu xalan ko jaar ci escalier yi dénk yi kërëng ji metti lool bañ xëyee suba dëkkandoo yi ni ko waaw sëñ bi yow daa mel ni seen appartement bii kërëng ji bari woon na de lu xew mun leen du dara sama jabar moo dóoroon sama jàllaa bi muy daam ñu ko jàllaa bi mën naa indi coow lu bari loolu xumb yooyu mu ne waaw maa nekkoon ca biir waaye xam nga ki bëgg a wax ci aqida nit te nit ñi jubluwuma nit ki vraiment maanaam ay léeb la mais nag xasada ngi ci biir puisque millions yi nga xam ne dañ leen convaincre ci aqida bi buñ leen convaincre woon ci wahabi yi fi ne nii danaan muut waaye comme que dañ leen a convaincre ci aqida bi maanaam koo xam ne da nga ne woon da ngay taxaw ne dem fekk àll ba jeex nga topp ñeenu matt ma nga leen di xas ak a xule loolu rek la bëgg a def waaw nee na moom xam na ci tariqa bi lu bari puisque maamam daa àndoon ak ma alhaji Malick waaw loolu kon dana yomb di sa maam daa àndoon ak ma alhaji Malick si rek alhaji Ibra Ndiaye moo àndoon ak alhaji Malick si te jege woon ko lool waxuma ko nee na moom du taalibe ordinaire nee na kooku mu jur baayam xaqan yi xamul lu mu ci doon
xaqan ji teel na koo wax waaye léegi gars yi nan la nit ki na sama am ànd ak ma alaaj maa nga xam tariqa bi xam tariqa bi loolu du doon sabab bi de te it moom xamu ko dafa foog ni xam na ko te wahabi yi ñooy def noonu dañ lay feeñoo comme ak till bu wéetee day gaynde gayndelu ak di bu xaaliyan asadun till bu wéetee dafaa gaynde gayndelu wahdatul wujud wax nañ ko waxati ko ñoom moom lañ jéem a jiñ cheikh ay asalib yu bari dañ ko ci jéem a indi waaye Seydina Cheikh boo xoolee fu muy leeral wahdatul wujud léeg-léeg mu jëfandikoo baatub al aalamul kabir al aalamul kabir mooy nekk téef gu mag gi fi mbindaa fa ni nekk te al aalamu buñ la dee jàngal ci tawxid dañ naan la huwa kullu ma siwa allahi boo dindee yàlla te ñaaral am alxaaliqu wal maxluuq loolu kese moo am ci àdduna ak àllaaxira foo dem rek xaaliq ak maxluuq moo fa am xaaliq kenn la mooy yàlla maxluuq mooy mbindaafoon yi te nag yàlla dong moo sàkk mbindaafoon yépp bi duuni istisna mennum yàlla moo sàkk mboole mbindaafoon yi mbindaafoon yi li ñuy bari bari ak li ñuy wuute wuute bennoo nañ ci ni mennum yàlla mi subhanahu wa taala moo leen sàkk kon foofa ittahadu fiihi wahdatul wujudi mooy am gi yàlla amal am na fu ñu bennoo ñoom ñëpp te mooy yàlla leen amal buñ fa jógee nag wuute ci wàllu man-man ak wuute ci wàllu xam-xam ak wuute ciy jëf ak wuute ciy melokaan doog caa topp waaye moom buñ leen doon delloo gannaaw di topp reen bi di dem day mujj ñoom ñëpp mujj ni yàlla leen sàkk ñoom ñëpp loolu la Seydina Cheikh tudde wahdatul wujud boo demee ci yeneen nit ñi falasifa yi danañ jëfandikoo wahdatul wujud ulama u tawxid danañ ko jëfandikoo ulama u suufiya danañ ko di jëfandikoo waaye ñun suñu sëriñ lii lañ ci wax awaalim yi daal yëpp aaliha wa saafilaha yëpp dañoo bokk bàyyi koo ca yàlla foofa moom dañ faa bennoo dañ faa ittihaad waaye ñoom comme que dégguñu arab tey yéene ju bon lañ lal ñoom wahabi yu ni moo tax ñu ci dañuy tiim texte bi ko Cheikh di leerale sax waaye du tee duñ xam lu mu bëgg a wax ndax yéene ju bon jiitu na leen ibnu taymiya dafa dëppoog alquran ci lim ni ñu ëpp ci nit ñi ñu dem di zikru moo gën ñu jàng alquran ndax yàlla dafa wax ni walakin aksara naasi laa yaqiluun ak walakin aksara naasi laa yafqahuun mu ni loolu bari na ci alquran loolu lu mu waxal yàlla la rek waaye walakin aksara naasi laa yaqiluun ku jàng alquran day doo ko ci fekk benn yoon ba muy tey bari naka noonu walakin aksara naasi laa yafqahuun wenn yoon kese ci tartib bi ni mu ko waxee nii te na nga déglu band bi na nga déglu waxam walakin aksara naasi laa yaqiluun loolu lay wax ak laa yafqahuun bi maanaa teen toog sa kër gu sedd rek teen di waxal sa borom yàlla lu ko neex ci téeréem bi te nii nga da ngay jàng ka jàngale ñeme yàlla googu li ko yóbbee mooy nekk gi mu nekk wahabi yi gis nga wahabi yu ni li gën a am solo ci ñoom moom lañu fi bëgg a jële ñoom ñoo ëpp soxla seen xaal moo ëpp soxla ci tasawuf te mutasawifuun yi seen xaal maanaam ñoom wañ su gi ñu wañ su wopp gi ñu wopp te dara du leen faj lu leen tasawuf di ko seen yaram soxlaa seen melokaan ni mu soxlaa tasawuf mu ne su koo taqdir ba pare ñoom ñuy def luñ bul sànni ko su ko defee mu ni Seydina Cheikh radiallahu taala anhu dafa sos ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw da koo sos lu ci nekk ar riwayatu bil maana moom bu jàngoon xadis dana xam ni loolu bu jàngoon ilmul xadis dana xam ni loolu lu nangu la fañ koy teree julli ci yonent bi bokku ci bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee gennug julli win ci yonent bi wala gën jaa bari ñaar ba pare boo demee ci téere yi ñu koy nettalee nga mën ca wàññi lu ëpp ñeent fukki julli wiin te wenn bokk ci ak sa morom benn bu ne am na lu mu wut rek la ba ca des ñeme woo mukk ni yonent bee wax yëpp da caa am yoo xam ni ña ko doon nettali dañ ko nettalee seenu déggin rek mu jur wuute gi waaye xam nga ni yonent bi toog jàngale nañ julli ci man
lu man ñeent fukki siiraak te boo ko weddee demal ci téere yi dajale li nekk ci ummahaatu kutubil hadis ca yee ca wér ci sa jàpp-jàpp rek laa wax yow nga dajale ko nga wàññi boo paree dana la wóor ni lii moom lam yaxruj bayna shafatay nabi sallallahu alayhi wa sallam lépp jógewu fa tafasil yooyu laa doon junj ca yoon bële ñu daal di koy jàppe ni man damay jam hadis yonent bi ma waxoon leen man tiijaan laa te tiijaan du jam waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax tiijaan yi xam nañ kan mooy yonent bi wahaabi yuuni ñooy jam waxi yàlla di ci dugal lu ci bokkul mi ngi nii walakin aktar naasi laa yafqahuun ak walakin aktar naasi laa yaqiluun mu ni am na ci alquran te bari na ci ñoom léegi mu naan werd yoo xam ni dañ koo tashriya te loolu même boo demee taqdiisu asxaas mën nga ko fekk tashriya mooy lan dañoo déggul arab wala boog dañoo gëmmu seeni bët waaye tashriya mënta aju ci loo xam ne kum neex def kum naqari ba tashriya boo ko déggee mooy loo xam ni dañ la koy forcer te boo ko defut maanaam ñu dal ci sa kaw xadd war ci sa tashriya la ko yàlla def da nga koy def par force wala ngant lu wóor la cay génnee mbaa boo ko defut mën nañ laa mbugal léegi nag tariqa cheikh kan lañ ko forcé kan rek moom lañ forcé tariqa bi forcé wuñ ko kenn ku ci dugg ba mu yàgg nga ni bàyyi naa luñ lay def lu ñuy teg sa kaw lépp luñ tashriya ci l'islam du sa dugg ci du doon looy tànn wala looy bàyyi da ngay dugg par force boo ko bàyyee mën nañ laa rey sax man baddala diinahu faqtuluhu yonente bi ko wax ku bàyyi diineem rey leen ko lii lépp nag ñàkk a dégg wahabiyun gi seenu ñàkk a dégg moo leen ko yóbbu ba tax boo leen laajoon xadiisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu naan umirtu an uqaatila annaasa xatta yashhadu an la ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullahi ba xadis ba jeex xadis boobu boo ko laajoon wahabi lu muy tekki nan lañ ko mën a dendaleeg la ikraha fi diini boo mooy tuul yàlla bu mu jurati coono bu mel ne maanaam tàngooru mel ne ba ma fi waxee ni leen aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafai rachidin wahabi yi mënu koo firi ba ma ko fi waxee la ilaha illa allah léegi ñu fas yéene nag ma firi ko ndaxte ñoom daj nañu mënuñu koo firi wahabi yu ni mënuñoo firi aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafai rachidin Seydina Muhammad nii la ko waxee sallallahu alayhi wa sallam umirtu muy xadis bu wér mu ni umirtu an uqaatila annaasa xatta yashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa an yastaqbilu qiblatana wa an yaakulu dabixatana wa an yusallu salatana fa ida faalu dalika xarumat alayna dimaa'uhum wa amwaaluhum illa bi xaqiha lahum ma lilmuslimina wa alayhim ma ala almuslimin aywa xadis la bu wér boo xam ne foo dox daje fa ak moom waaye nag lu muy tekki ndax bu fekkee kon sunna si yonent bi mooy ñëpp dañuy dugg ci diine ji mbaa ñu xeex ak ñoom wahabi yu ñi nga xam ne ñoom ñooy ahlu sunnati wal jamaa lu ñuy xaar lu tax ñuy romb ay église yu ay chrétien nekk ci biir di jullee ko sëlmal lu ñuy xaar balaa boobu balaa ñoo songu ahlu tasawuf ñii julli comme ñoom nañ song ñu julli jiw nañ dem gisub Baay Faal ni ko lu tax julli woo buñ ko defee dootuñu ko defati de doo dégg ñu wax ko léegi nag umirtu an uqaatila annaasa xatta yashhadu an laa ilaha illa allah mi ngi nii léegi xamuñu lu muy firi te lii ma la wax danañ ko dégg buñ ko déggee nag daal di may defaat nañ ma defoon te mooy damaa laajoon benn wahabi
aleykum bi sunnati wa sunnatul xulafaa yi sunnatul xulafaa yi ndax muy même sunnatul rasul wala du moom su fekkee même moom la waxal bu fekkee du moom taarifal ma sunnatul xulafaa rachidin ñu wax ma lu ne saaga nañu ma sax puisque dañ maa sañaxal ni ma naa ko tontu mën leen man maa laaj bi ñu ni ma da ngay daw dañ lay laaj ngay daw di wërale Moussa Fall ndeysaan sonn na ca lool puisque moom munu koo xam te it ñi mu sampoon def leen comme ay mbër ñooñu munuñu koo xam léegi nag man mi ko laaj kon nañ ma rey rek moom loolu la jàppoon nañ ma sànk rek waaye mu yàlla sànku du naa fi nekk ba ca kanam de aywa léegi tashriya moom wax wahabi xamul lu muy tekki ba léegi de kon mukk du wax ay awraad yu ñuy tashriya léegi lu ma waa ji bëgg a leeralal li ma bëgg a leeralal loo xam ne moom xamu ko te mooy ñi nga xam ni man li ma tudde taxriij man taxriij xam naa ñoom yomb na fi ñoom maanaam ñooñu ma génnee woon doon nettali lu ñu wax ci diggante gënale ay xeeti zikru ak yeneen xeeti jëf ñu gënale ko njàngum alquran léegi moom musu koo gis ci man la ko njëkk a dégg moom ñu baree bari ci ñoom ci man la njëkk a déggee loolu ma wax ko te may dama ko fee fekk donc kët yàllaa ma ca yemale ma jiitu leen ca ne mënoon nañ ma caa jiitu ndaxte xam-xam moom daa amul frontière xëy na nag kañuy wommat teg la ci yoon daa bokku teg ka nga xam da nga xëy fétal jur guñ teg ab sër bi ca gannaawam ak jur guñ xëy bërgal leen ñun taalibe tijaan yi buñ doonu jur ci misaal ab sër bi lañ teg ci suñ gannaaw bu wóor bu man bu xam àll bi waa bi yu nag ñu xëy bërgal leen ku xëy bërgal nag faaw nga gont seeti de wala nga xëy sax ñàkk léegi moom nan la ma mën a dem di ma leeralal ca loola loo xam ne man maa ko gis te moom xamul fan la nekk te wóor na ma ni xoolu ko gisagu ko da koo yëg rek ba pare bëgg koo lijjanti di ci wax naan ñoom defuñu lii gën a liwuñu lii nangam ak nangam weddi gum weddi tamit ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisanteeg Cheikh weddi gum ko weddi loolu fit la wum dëgër la rek waaye du xam-xam fit wum dëgër la rek waaye du xam-xam ndaxte Seydina Cheikh lu jiitu ak ñëwam ci àdduna radiallahu taala anhum gis na am na ñu wax ne gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu doon ab dig bu yonent bi dige te xanaa yonent bi du dige ay foo yonent bi moo ne woon ku ma gént gis da nga ma gis ci lu dul ay nelaw ndaxte seytaane mënut a jël jëmmam def ko ba mel ne sama jëmm mu koy wan kenn ku ma gént mën a te dag ma gis ci lu dul gént nit ñi débaatale ko bu yàgg boobu wahabi amagut ñu wax ca lañ te wax wahabi dikk moom féet di géew indi yeneen yoo xamante ne bii fen loo nit ñi rek bari na ñoo xam ni dañuy dégg ab wahabi muy wax bu tuddee baatub alquran ñu ni sefi ne kéefi raw fekk na day fen donc alquran yi da koy laxasaayoo rek da koy def mel ne ab der bu tulli gu sol deru bëy daal la ko bëgg a def pour raaxaloo ci biir jur gi ba fàdd leen waaye du dëgg yonente bi ñi gént gis ko mën naa la ci indi listub ay nit ñoo xam ne ñenn ñaa fi jiitu Cheikh ñenn ñi gannaawam lañ fi ñëw radiallahu anhum jamian ñi ciy dund yal na leen yàlla yokk yiw ña faatu yal na leen yàlla tàbbal àjjana ñu te man sa seenub lim ma ngi tolloog limu saari alquran yi te mooy téeméeri fukk ak ñeent foofu moom jërut a jëm ñeneen Seydina Cheikh dafa wéet ci li mu wax jawahirul maani déedéet du wéetu ci ñoo ngi koy wétli loolu daf cee wéet moom xamul wéetaay Seydina Cheikh wéetu ñoo ngi ko ci wétli mu ni moom du farle Ibn Taymiya du ko foddiku du farle Cheikh du ko fàddiku loolu la wax waaye xam nga ni li mu wax ci Cheikh lépp ba egg ci ni jawahirul maani lu wute alquran rek ci nekk ak sunna te bari na ci ba pare nag mu yey boppam te mooy ni téere bi moom xam na ni Cheikh bindu ko maanaam gisu ko sax la wax gisu ko far maanaam bàyyi ko ci moom dañ koo sos gannaawam muy lu ma jaaroon bëgg cee jaaraat ndax ba ma ci doon jaar booba dégtalu ma leen fi mu ko waxee léegi nag comme que dégtal naa leen fi mu ko waxee la ma ci waxoon rek laa ci waxaat mooy léegi ab téere boo xam ne yow nangu nga ni diw
mi ngi ni moo ko bind moo ko dicté wu ko yow gëm nga ni te wax nga ni téere bi lu ñu sos la gannaaw kiñ ko askanal yow gëm nga loolu te wax nga ko waaw nooy wëlbatikoo nag la nekk ci téere ba ci loo jàpp ni du noona nga bëgg ko teg ci kaw ka nga xam ne yow leer na ni moom du moom loolu nan la mën a amee gan dof moo nangu gan gàtt xel gan reewande moo nangu nga ni lii daal diw miñ ñi mooma du moom yoonam nekku ci yëgu ko sax gannaawam lañ ko sos bi mu faatoo ba noppi lañ koy doog a defar mais nag xalaat yu bon yi ci nekk xalaatam la moom moo ko xalaat yu bon la am léegi gan xeetu junuun moo nangu loolu gan ba xeetu junuun yi di jeex gan ci rek gan ci wax dëgg yàlla bu fekkonte ni faat nangu nañ ñu jëlal wahaab yi ni ci réew mi kon dañu koy defub liste topp ko par al awlawiyatu ñu gën a yàkkamti ñu yóbbu leen buñ leen di faj ñeneen ñu di xaar ba ñuy génn xam naa faan ba muy tudd duñ am fuñ leen def mais xool leen moom nee na te yéen a ko dégg seen bopp audio yaa ngi noonu mu ni jawahirul maani cheikh dicté wu ko Ali Harazim cheikh gisu ko sax gannaawam lañ ko sos te yéen a dégg lim ci waxal cheikh dafa wéet ci lim ci wax dafa pas-pas bu bon la dafa wuuteeg alquran ak sunna dafa bari ay muxaalafaat wax ba mar ci loo xamante ni bii mu ngi koy weddiwaat ci saa si ma nga wax wahabi daa iman noonu lay mel ba faaw boo ngeen gisee nag ma taaliqoon ci ay waxam dellu ci taaliqaat mënoon naa ko def benn waaye taaliqaat yu njëkk ya dama ko jublu woon nun mën a continuer di wax am na nu may def ak moom day gaaw a daw bu ko defee te bëgguma mu daw bëgg naa ñu dem ba ci kanam dama gën koo xam mu gën maa xam bu ko defee na ma doon taaliq foofa dana am point yoo xam danaa ko xam am ca lu ma ca war a wax mais damay bàyyi noonu rek wax ci leneen loo xam dana yëg ni maa ngi taaliq mu defee ni foofu mooy fi ma yem ci lu ma xam ci mbir mi fekk man am na lu ma denc bu demee nag ba ñu quitté parce que ba ma demee ba gis ni léegi nag moom daanaka nag day tibb suuf di xëpp ci boppam ma xam ni kii nag ànd ak moom wóoratul ca laa ko bàyyee ba jógaatee nag yema tuddul woon ci niqaat yoo xam ne mu tudd na ko ma di ko toppaat audio yi ma yónnee yëpp insha allahu taala nii laa ko fas yéene def maa ngi leen di tàgg foofu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa kay ngeen baal ma benn dabaatal bu ndaw rek mooy waa ji dafa wax ni mbooleem ñi nga xam ni dañu doon def mufaadala bayna dañu doon gënalante diggante njàngum alquran ak julli ci yonte wala zikru mu ne mbooleem ñi ci wax ñëpp li ñu wax dëgg la kenn rek la ci àndalul ki nga xam ne nee na julli ci yonte bi guddi àjjuma moo gën jàng alquran nee na loolu moom gisalu ko aw lay dafa bañ yonent bi rek moom dama leen ko junjoon fàtte woon ko dafa bañ yonent bi kese moo tax mu wax loolu waaye xam nga ni moos bu fekkee mën na ni ki wax ni an nadaru fi kutubi asxaabina xayru min qiyaami lleyli wa in kaana bi gayri samaain wa kada darsu lfiqhi lilfaqihi fa innahu afdalu min qiraati alquran benn waay buy jàngale fiq mu nangul ko ni loolu moo gën njàngum alquran benn waay toog di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu gàntul ko loolu delluwul ci lu dul ki julli gi jëm ci moom lay bañ rek te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag yonente bi fa nga koy xeexe moom fa lay gañee li mu wax tamit ni ñoom ñëpp te dafa mën a ñeme yàlla rek puisque moom gisu leen xamul leen mosu ko dégg ci man la ko njëkk a dégg ba pare bëgg cee firi loo xam ni moom il faut mu dem seeti ko fa ma ko gisee mu gis ko fa te pourtant mi ngi ci téere yi moom mu gis ko foofu wala mu déglu boog mu waxal ko wala keneen waxal ko mais moom bu demul ci téere yi ba pare bëgg a toog farankulaayu ci keppaaram di firi moom dafa wax ni ñoom ñëpp nag ñi nga xam ni wax nañ ci diggante zikroog jàngum alquran naan bii moo gën bii amul ci kenn koo xam ni nee na lii nii nangam la gën a alquran ku dul cheikh ma bëgg ko waxal ni ko téere boobu nga xam ni Muhammad ibnu Mustafa ibnu Usman Abu Saïd alxaadimi bokk ci madhabu Abu Hanifa nga xam ne mi ngi gaañu ci atum junneeg téeméer ak juróom fukk ak juróom benn téere boobu nee na ñëw na ci téere bu tudd at tatar xaaniya te at tatar xaaniya na nga ko seet ci kutubul ahnaaf
téere bu am importance la ci seen wàllu aqida ak fiq foo dem fekk ko fa moom moo wax mu ni an nadaru fi l ilmi afdalu min qiraati qul huwa allahu ahad 5000 marra di yër ci wàllu xam-xam xëy na xam-xamul islam ko tax a wax puisque bu ñu neexee ñu firi la ko noonu mais bu ñu neexoon ñu wax xam-xam rek nu ñuy tabaxe nu ñuy defaree goudron dégg nga nu ñuy ñawe xam-xam la di moom xam-xam rek la wax waaye nag dañ koy nangul ni dañ koy foogal ni ak xam-xamul islam ko tax a jóg nee na loolu afdalu min qiraati qul huwa allahu ahad 5000 marra nee na dem di jàngi wàllu xam-xam moo gën toog ci barab jàng fa dégg nga maam juróomi junni qul huwa allahu ahad nga xam ne loolu bu fekkee yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam benn qul huwa allahu ahad bu ne mi ngi tolloog nga xaajoon alquran ñetti xaaj nga xam ni kon ñetti qul huwa allahu ahad mën naa am darajay ku jàng kaamil bi bu loolu wéree te loolu wér la xadis bu wér la kon fi ne nii junni kaamil ak juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk ak nangam moom la waa ji wax ni jàng ko dem jàng masalam xam-xama ko gët te moom dafa waatoon ni amu ci kenn koo xam ni nee na lii la ko gëne ma bëgg leen a wan ni leen wahabi yoon mi ngi nii moom kathiru minhum fasiqun wassalaamu aleykum